doflu bi Ousmane Sonko nekkee dañ ko war a wax ne ko ku baax. day doflu si doflu dëggantaan la nekkee nii. parce que kan mooy yaakaar ci cagnotte kese pour cagnotte mais élection dafa metti du cagnotte bi kese mooy régler élection dafa am campagne am lépp. mais 15 millions yi matoon na bu yàgg. non c'est-à-dire en réalité xam nga lan la man dama lay wax. waaw cagnotte ñun dajale xaalis bi ñu dajale. en fait en réalité matul du cagnotte bi kese même xaalis caution matul woon man amul fu ma demul toog fa ay foo xam ne xaatu woon sax naa fa dem naa ba ci sëñ Mountakha laa la wax. dem maa ngi Touba. d'accord. parce que damaa jàpp ni diine laay xeexal te sëñ Mountakha ñëpp la fi nekkal day jël alalam di ko def ci ay ñoo xam ne sax duñu jullit di ko def ci yeneen dëkk yoo xam dëkk étranger la pour jàppale diine man dem naa ba ci sëñ Mountakha wax ko li may xeexal Sénégal te xam naa ni xam na ko parce que yàgg nañ ci wax yàgg naa fa dem di waxtaan ak moom ci loolu wax ko dañoo soxla caution expliqué ko lépp mais dafa xat affaire moo xat te xam nga sëriñ bi ak xataay beeg yooyu mu ne ñu dégg nañ leen incha allah ñaanalu ñu ne dem leen incha allah baax na lu ci am lu ci jàppandi mais diggante bi xam nga xaju fi optimisé wu ak sonkolu maanaam fi mu toll li Bougane di def nii di sonkolu Sonko bu ñëwaatoon di ko def sax du safe jiar kontaane jox cër konancé la bon jiar kontaane ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg jàppal c'est le bon TV di leen nuyu di leen jiar di wax ne rek dooley jën ndox la dooley saxaar raay la mais dooley site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partage xam naa ni yéen a ngi ci nekk mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy njariñ li mooy dooleel chaîne bi kon nag gars yi tey waxtaan wu gàtt ci actualité réew mi ni mu toll jot amul moo tax ngeen ñuy gëj a gis donc moo tax ngeen ñuy gëj a gis YouTube lu ci ëpp TikTok la ñuy def vidéo ndax mooy gën a gàtt ndax jot moo amul mais chaque jour rek ñu ngi bëgg a jàkkaarloo ak yéen di waxtaan ak yéen comme ñi ñuy laajte ci actualité yi dañu ciy bëgg a dégg ni réew mi demee sunu xol yi mu ngi sedd mu ngi féex képp kuy gor di wax loo xam di def loo xam boo tëddee yaa ngi nelaw képp koo xamante ni nag defoo loo xam waxoo loo xam loolu lañ doon ñaan un état de droit mooy waroo nelaw waroo tëdd waroo yandoor la peur doit changer de camp lii moo taxoon ñuy xeex mooy jubal jubbanti Sonko waxoon na leen ko de damay gouverner de day gouverner talu leen sax ñun ñoo leen tal te dinañ ko defanteeg yéen ba mu saf sàpp waxoon na leen nit bu leen ñàkk nguur gi di wër di jooy buñ leen bëggee jàpp ngeen di dem ci ay sëriñ ak di fen ak di jooy di yuuxu déedéet gore leen ngeen taxaw dëggal seen bopp damay gis nag xaaral sax ma ñam ci Abdou Karim Gueye quoi parce que Abdou Karim Gueye kenn mënu cee bañ a ñam Abdou Karim Gueye gis naa ko mu dem ci plateau benn télé mel ni bool bu daanu di tal il parle à ne rien dire mais kuy wër ku ñàkk jom ku xeeb ñëpp te doo maanaam ku xeeb ñëpp te doo ko xool ba foog xool ko ba gis ci moom lan moo tax muy xeeb nit ñi ki yàpp ñëpp te boo ko xoolee doo gis lan moo tax mu war a yàpp nit ñi kuy xas ku ko gën boo ko bëggee gis Abdou Karim Gueye la te lu mu soxla day tàllal loxo ñaan ko sinon du ko am Abdou Karim Gueye doo ko xool ba ne kii lan moo war a tax mu yàpp sénégalais yi wala mu yàpp patriotes yi wala mu yàpp Ousmane Sonko wala boog buy wax ak nit ñi lu tax amul respect ci nit ñi doo ko xool ci jëmmam ba gis ni kii li kat jëmm ji moo war a tax mu war maa mën a yàpp wala mu mën maa bañ a respecté doo gis du taar ba waxuma la nag bu fiigee bopp bi ba ñëw taxaw mel ni man bëgguma sax di xaste nit isma dëgg doo ko gis ci juddu Abdou Karim Gueye gënoo fi kenn juddu maanaam amul lenn lu Abdou Karim Gueye war a tax dama ko xool càmbar ko lan moo war a tax mu am jikko bii sama xel daa dem ci Alaaji Souleymane Faye ci wéyam wu réy boobu ba mu daan wax ni fa tabar fa kàlla naan Abdou yeewul naaj na ginaar gi sabati na Abdou yeewul naaj na Abdou fi nga jaar du foofu yaa ngi ci sens interdit bi di ñoqali ñun dañ la faa dañ la bëgg dañ xam ne jàmbaar nga yow da nga war a doon yow da nga war a siggi da nga war a fayeeku ci li nga xeexal Sénégal waxuma fayeeku ci wàllu xaalis mais respect bu la nit yi war a jox même bu dee amuloo postu sax ñëpp ñoo la war a gis di la toojal mais booy suul ndaanaan bu la gën a doon ndaanaan day tax doo doon ndaanaan man sa ndaanaan loo tax man mun na koy dute parce que ndaanaan du bañ ndaanaan parce que ndaanaan ci ndaa lay naan mais yow da ngaa nekk da nga jekk ci da nga waroon doon ndaanaan mais yow bugguloo ndaanaan te ndaanaan pour nga doon ndaanaan dëgg da ngay nangul ndaanaan te yow nanguloo ndaanaan moo lay dugal ci erreur yii moo tax sa sutura di xaweeku mooy li ma waxoon waajee rek da ngaa ànd ak jaaykatu parfum ku ne bu ngeen àndee di dem tuggee dem ngeen di dox yéen ñaar kenn du xam kan moom parfum kan mooy xeñ dañ naan parfum bi neex na rek nga ciy sagu
mais boo démarqué foog ni yow la gars yi dañuy xam ne xeeñoo parfum bi léegi nag yow moo loo jàpp yow ñun patriote yi ñoo nekkoon sa essence bi ngay dawee Ousmane Sonko nekk diesel nekk essence bi ngay dawee léegi yow bu wëlbatikoo toog ci kaw der di jëw yàpp toog ci kaw branche di scier branche bi mooy loolu du yëfu ndaanaan moo tax man la yow doo ndaanaan Abdou Karim Gueye nee na Ousmane Sonko maanaam bu mu fonton quoi maanaam xoolal ñuy terme ñu koy yëkkati di ko wax koo xamante ni jotewul ak yow dara koo xamante ni xoolal askan wi ku la bëgg moom moo tax mu bëgg la lii nite la te bu doon dafa joteeg yow dara wala mu mus la wax dara publiquement wala mu mus a seq yow dara loo xam ne jaaduwul mais yow yaay toog di ko tuumaal di ko sosal te Abdou Karim Gueye Ousmane Sonko kenn mënu laa wax lii la def patriote yi ngay xasit kenn mënu laa wax lii lañ la def lu dul nag dañ laa defal teraanga nga nekk ci kaso bi ñuy liggéey di la indil ngay lekk nga soxla faju ñu cotiser jox la nga dem faju ji fu la neex di la suturaal di la teral nga xëy suba wan leen ginnaaw gu ñuul kukk ba pare nag boole ko si lu la dal ci sa àdduna nga jëw toog ci télé bi teg ñu patriote yi la wala nguur gi la mais Abdou Karim Gueye nee na nañ pousse élection yi parce que moom caution matul quoi te Abdou Karim Gueye ñun ñoo doon xeex barki Dembo Ndiaye pour Macky Sall bañ a pousse suñuy élection ba ay bakkan daanu ci Abdou Karim Gueye tey moo ne Macky Ousmane Sonko na salfaañe constitution bi pour moom mu bokk élection mais man je n'ai rien compris yow son excellence le président de la République date bi mu jàpp moom la ko constitution bi wax moom la conseil constitutionnel validé procédure maanaam durée bi ko yoon may moom la appliqué mais dem nga ñaan kemande ba woo fi nag le khalife général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké yow Abdou Karim Gueye yow sax xamuloo sax réew mi ni muy doxee déjà ñun li ñu xam ci suñuy sëriñ mooy liggéey ñëw jox leen mais amoo lenn lay def nga dem ci Serigne Mountakha pour mu mottali la sa caution yow yaa soxor yow yaa ak situation réew mi toll sax yow da nga kaa desee maîtriser moo tax yow mënoo nekk député parce que yow boo xamoon situation réew mi fi mu toll di nga xam ne Touba ndimbal lañ gën a soxla fi mu toll te Serigne Mountakha lañ yaakaar ginnaaw nguuru Sénégal Serigne Mountakha la waa Touba yaakaar moo tax mu yëkkati 200 millions murid yi ku ne di xool looy korkoral looy dagg ci sa salaire looy dagg ci sa journée manœuvre pour dem yóbbul ko Serigne Mountakha pour jàmmi waa Touba pour ndox mi mën faa jóge yow amoo lenn looy def pour ton intérêt crypto personnel ngay dem di déranger Serigne bi ci jamono bii mu nekk yow tu ne mérites pas être un représentant du peuple parce que tu ne maîtrises pas le peuple yow comprendre au Sénégal ni muy doxee ba pare ku ñàkk yërmande nga ku ñàkk ba pare nga toog ci télé bi di koy wax situation de crise bi Touba nekk amoo lenn looy def Abdou Karim Gueye nga ne da ngay dem Serigne Mountakha mottali la su ko soi-disant yow diine ngay xeexal yow koy kon da ngaa waroon xëy wër ci kër fa diine yëpp waroo woon dem Serigne Mountakha gis nga yor sa di ket nga yor sa majal di majal comme yow ñaan nga xam comme yow kemaande nga xam comme yow sa àdduna yëpp ñaan nga xam bëggoon na doon député taxoon na nga tam fi dàmbooj dëmm te dàmbooj tàll dàmbooj sax la gën amul loo fi yekkul dàmbooj législative yi passé ngir bëggoon a bokk ci liste tey jii yaa ngi yekk patriote yi tey nag Ousmane Sonko nga jël nee na moom Ousmane Sonko mais dafa war a randal élection yi Abdou Karim nee na Ousmane Sonko daa war a randal élection yi de un Ousmane Sonko du ministre de l'intérieur de un yow yaa doon xeex rupture yaa daan xeex séparation des pouvoirs Ousmane Sonko yoonam nekkul ci élection c'est le premier ministre délégué pouvoir ministre de l'intérieur moom mooy gérer ay élection te code bi ni mu ko waxee noonu la ko Ousmane Sonko du président de la République Diomaye moo jàpp datu élection su ma dégg moom ak conseil constitutionnel mais Abdou Karim Gueye nee na nañu salfaañe constitution bi mu doon xeex moom ba dugg ci ay kaso ne nañu respecté yoon Macky Sall na respecté yoon tey Abdou Karim Gueye nee na Ousmane Sonko salfaañe yoon boobu pour moom mu nekk candidat parce que nañ ko may benn fan ñu randal élection yi pour moom mu mën a déposer caution mu mën a majal bi mën a mat maanaam da ngay yalwaan yow déjà mérité woo doon député parce que yow yàgg ngaa bébét doon député élection yële nga bëggoon a doon député yàlla antuwul mais yow bu doon dëgg-dëgg yow bëgg nga doon député mais Abdou yaa ngi liggéey loolu nga wax bañ la waxee fi chômeur nga da ngay taxawaal da nga ne yaa ngi liggéey yor nga xaw ma lan ak lan di liggéey jaay ko du soble nga mais mënoon nga ubbi sa condamné wala sa benn compte bancaire Sénégal war na la kaa jaral bàyyil ci ñàkku baadoole yi ngay bëgg di dund waruñu hérité genre jeunesse mu mel noonu yow instant yi image bi ngay wane c'est que Sénégal léegi kañat lañ ko tuddee mais ñaan la certes yalwaan la kañoo di patriote doon ibbi dañ ko doon ibbi volontairement ñi ngi ko defal yëpp kenn taxawul ne ñaan may leen ma
mais képp ku taxaw dimbuwoo patron laajwoo say soxlay bopp tax nga ne ibbi naa kañot yow saraxukat nga yalwaankat nga jeunesse bi soxlawuñ exemple mu mel noonu bëgg nga doon député mais tu avais largement le temps yaa ngi liggéey mais na la ko jaral na la ko Sénégal jaral affaire bi Sénégal laa bëgg Sénégal du ay kaddu kese nit ki melul na muy waxee na muy jëfee la mel ubbil sa benn compte mais heure boo fayee ko wala boo amee bénéfice nga denc mais depuis ba ngay xuleeg dàmbuj ba léegi yow xam nga ni di nga bëgg a nekk député mais bu ñu génnee waroon ngaa def yitte dajale lu la nekkal député soo ko mënul nga dimbali nit ñi mais lépp ñaan Abdou Karim Kemandé ak ku moom kañot kenn moomul yalwaan yaa ci taxaw ci rond-point yi di yalwaan yéen a yem rek léegi yow li nga gën a garaaw moom da ngaa dem ba ci sëñ Muntaxa moom nga xamante ni fi mu toll nii murit yëpp jullit yëpp ñu ngi ñeewantal waa Touba xool ñu ngi koy dimbalee nga dem bëgg yow yaa soxor yow maanaam loolu mooy selfish loolu mooy sama intérêt jaral na ma lu ne te ba pare yow da ngay woote gëm sa bopp da ngay woote nitu dëgg da ngay jaawale nitu dëgg ak ku rancunier yow da nga comprendre lan mooy nitu dëgg dëgg dafay nangu dëgg nitu dëgg dafay bëgg nitu dëgg yow mënoo nekk nitu dëgg ba gën a nekk Ousmane Sonko nitu dëgg yow mii di randal ay élection Ousmane Sonko bi mu ko nekkee dafa ne élection day am Macky Sall ne ko xaaral ma dugal Karim Wade ñu annulé élection yi mu ne ko déedéet kenn du randal élection yi ndax sama jëmm ëpp na loolu Ousmane la gën bàyyi jàmbur bi ngay ñàkk yar xoolal situation bi nga nekk nii ba mu jaral ngay ngar ngir ñu pousse élection yi ndax sa jëmm yow ndax nga bokk Ousmane Sonko dañ ne ko dañ pousse élection yi nga bokk mu ne leen sama jëmm warul tax ñuy war constitution bi ñuy def ñuy contribuer constitution bi wala ñuy def loi sama jëmm tuuti na ci par rapport ak loi réew mi yow tey nga neen sa jëmm moo ëpp loi réew mi Ousmane Sonko na randal élection yi et tu parles de consensus je t'entends tu dis que la démocratie c'est consensus la su fekkee ni loi yeeg texte yi prévoirul ñu nekk benn situation ñu nekk ci benn ruq boo xamante ni loi yi prévoiruñ li nga xam ne moom la ñu war a dogal ñu ne nañ dajaloo ñu waxtaan mais kenn du bàyyi li loi yi wax ak lu texte yi wax mu leer nañ ngay dem di waxtaan loolu anarchie la loolu pilotage à vue la texte kenn du ko violer politiciens yi moomuñu réew mi bi yéen lu ngeen bëgg da ngeen naan nañ ko def même bu fekkee dafay bañ loi li Ousmane Sonko waxoon loolu mooy dëgg kon Ousmane Sonko gën gim la gën rek mu ngi nii leer na mooy bi mu nekkee ci situation bi dafa ne réew mi ma ëpp man kenn du waxtaan ngir randal élection yi ngi sama intérêt yow tey da nga ne nañ randal élection yi weddi constitution bi waxtaan jéggi constitution bi pour nga bokk yow et tu nous parles de consensus da ngaa foog ne Sénégalais yow yaa xamul luy consensus ak luy démocratie ça ne veut pas dire que anarchie foofu laay duggee ci berkelle yi nekk ci réew mi bëgg ñoo fatt tuddee ko ay liberté d'expression ay démocratie ñun dañ doon xeex un état de droit te un état de droit mooy état buy sukkandiku ci loi kon état buy dox ci ay texte ak i loi yoonam nekkul ci élection moo ngi waaj a ñëw kii lañ war a jàpp wala kële lañ war a bàyyi man je sais pertinemment su doon sama sogo man je souffre nii parce que jugaan mii ñu woo nii man je souffre ànduma si parce que dañ koy mbay bées bugaan du tekkiwul dara te lii ñu koy def nii da koy maanaam day tax sax ni maanaam di wax ci bugaan sax maanaam dama koy iñaane man parce que dama xam ni tekkiwul dara mais lii moo lay wan ni bu doon politique rek la ak lu arrangé nguur gi heure bii di wooy opposant politique baaxul si ñoom mais moo lay wan séparation des pouvoirs moo am il faut ngeen bàyyi xel moo lay wan ni Ousmane Sonko loxoom nekkul ci nguur ci justice bi moo lay wan ni Diomaye parce que man leer na ma ni bu doon seen cooba rek kenn du woo opposant yi ay Cheikh Yérim mag ay heure bii duñu leen woo parce que Bougane dañ ko war a bàyyi mu dem élection loolu la ñu xiif ñu duma ko loolu mooy yar bi gën a raw parce que man je sais pertinemment Bougane ci liñ ko waroon jàppee du tey ba mu bañee fay impôt dañ ko war a jël denc ci kaso bi mais man dama ne bu ñu jàpp benn opposant nañ bàyyi ba élection yi jàll mais man loolu laa wax mais man du ma yoon du ma texte ça ne veut pas dire que man samay humeur ak samay bëgg-bëgg man moom la justice war a doxee déedéet moo lay wan ni tey politiquement man je sais pertinemment bépp politicien bu nekk passif ak Ousmane Sonko ak Diomaye su doon seen sago kenn du jàpp Bougane heure bii kenn du joo kenn heure bii dañuy bàyyi ba élection yi jàll parce que victimiser wu la ñuy bañ surtout di leen jàpp ci ay fausse nouvelle ak yooyu man bëgguma ko su doon sama sago du am mais yoon moom mooy dogal
te yoon bu fekkee dafay dogal xamul ma Samba xamul ma Demba te yoon boobu mooy yoonu Seydina Mohamed mooy bu Fatima sàccee ma dagg loxoom est-ce que yéen a ngi dégg fu may waxee moo lay woon ni yoon bi mooy gis ni texte bi lii la wax du ñu bàyyi Macoumba def lu ko neex ci penc mi su subaa parce que politicien la parce que tactique politicien la xanaa xamoo ni tey li Macky Sall doon def jàppal leen ma kii parce que damay bañ mu bokk élection xam nga loolu tactique politicien la ne Sonko nañ ko jàpp nañ ko tuumaal lii nañ ko tuumaal parce que damay bañ mu bokkee du ma arrangé xam nga loolu tactique politique la waaye tactique politique amaan na aussi bu fekkee ne gis nga politicien bu toog ci penc bi wala sénégalais bu toog ci penc bi di saaga askan bi di wax lu ko neex di xotti war ma ko institution yi di wax lu ko neex président de la république nga ne sama adversaire politique la justice bu leen ko jàpp parce que bu ngeen ko jàppee heure bii du ma arrangé parce que daf koy may pour mu victimiser wu dina am ay sénégalais yu ko bëgg léegi bu leen ko jàpp loolu tamit injustice la comme ni président bi jàpp nit ni mu ko arrangé mu ne jàppal leen ma ko ñàkk a jàpp nit tamit ñàkk koo arrangé mu ne justice bu leen ko laal loolu lañ doon xeex ñun est-ce que yéen a ngi dégg fu ma bëgg a waxee tey jii son excellence le président de la république bu ne woon ministre de la justice bul jàpp Bougane parce que Bougane boo ko jàppee heure bi du ma arrangé parce que ñu ngi dem élection su ngeen ko jàppee da ngeen koy may mu victimiser di ngeen ko may benn buzz bàyyi leen ko mais bu boobaa dafa def hors la loi bu boobaa dafa impliqué wu ci justice bi nu muy doxee moo jàppal ma diw ak bàyyil diw ñoo ci yem kon seen yoon da cee nekkul moo tax man bëgguma ko su doon sama ñoom ñoo ma ëpp xel ñoo ma ëpp tactique politique xam nañ ni heure bi ñu jàpp Bougane amul sens au contraire sax daf koy may ay points muy victimiser wu mais sénégalais yi nag dofuñu sénégalais yi moom xam nañ kii et qui fait quoi fi mu toll nii moom ay victimiser wu ak sonkolu maanaam fi mu toll li Bougane di def nii di sonkolu bu ñëwaatoon di ko def sax du safe def na ko ba pare on en a marre ñun wala billahi saa bi su Macky Sall nekkaatoon fii sax Sonko nekkaat fii xola maanaam ñuqule ba Macky Sall toogaat fi Sonko bu ñëwaatoon di defaat scénario yooyu mu doon def wër na yàlla kenn du ko lijjanti parce que bi ñu ko waree def na ko nit ñi def nañ ci li ñu ci waroon def jeex na époque bu nekk dafa am lu fa war a xew mais Bougane amul intelligence boobu Sonko dafa am maanaam ay Sonko ñu mel ni Sonko ay mujjadit lañ dañuy ñëw ci ay époque chaque jour sama sëriñ Cheikh Bara Ndiaye sama xarit leeralal leen ko xamul ni Sonko bu ñëwaatoon moom ci boppam du Sonko lu du jàll léegi Bougane con que tu es incapable que tu es dof que tu es yaay patron kër dof yi yow nga ñëw di Sonko moo tax nit ñi dañ lay reetaan parce que li Sonko li mu waroon a def ci opposition da koo def te nag Sonko njëkkeewul di attaqué Macky Sall di ko woo ci gatsa bàyyi Sonko dafa xeex ba dem assemblée nationale wane fa talaawam génn bind livre jàkkaarloog askan wi di wax ci xam-xam ba gars yi attanatuñ ko mais Bougane lan nga nu mën a wax ci xam-xam Bougane lan nga nu mën a impressionné maanaam Bougane yow yëpp gi nga yëpp sénégalais yi man ba foog ni yow Bougane nekk chef d'entreprise war naa tax yow nga moom nit ñi ba tax yow nga man chef d'entreprise laa woon Sénégal xëy na peut-être da ngay gérer ay milliards may gérer ay millions rek est-ce que war naa tax je crée des emplois mais jeunesse bi dañu war a complexé si man keneen ku créé wul emploi ay daggkatu juuti lañ tekki wuñ dara foofu nga desee xam mentalité sénégalais yi Bougane ñu loo toog ci benn débat télévisé nga convaincre benn jeune bu way ci xam-xam ci énergie wala ci amul lenn lu même ci domaine bi nga nekk sax da ngay échec ndax ni nga def sa entreprise yi yow sa kër gi ba may seetaan Ousmane Sonko bañ koy invité en 2018 en 2019 Sen TV ma gis Pape Alé Niang taxaw ma gis kii taxaw mooy Birame Touré taxaw ma gis journaliste yi mag yi ñoom Ahmed Aïdara ak tey jii mu gisee ay cadeau rek ay kii yoo fa nekk ay Mouhamed Ndoye ay kii Abdou Nguer man xoolal kii ni mu yàqee droite bii nii ndax politique ndax tile moo tax ñu ne la Bougane amuloo xam-xam te wallahi impressionné woo kenn ci Sénégal moo tax woo biñ la woo mu metti ma parce que dañ laa may buzz dañ laa dimbali mais état de droit nii lay doxee li arrangé président ak li ñàkk arrangé président moo fi nekk yoon la ñuy doxal yoon ak rigueur yoon indépendance judiciaire moo waral ñun patriotes yi kenn kontaan aussi woo biñ la woo buñ sañoon kenn du la laal waaye dañ lay woo léegi nag def loo xam wax loo xam soo tëddee nelaw lii rek moo fi nekk ci ñun patriotes yi lañ dëkkee képp ku ci wax loo warta wax ñu teg la ci yoon ça ne veut pas dire que Macky Sall da daan def lu ko neex di tëj ku ko neex ci ay emoji léegi ñu ne Macky Sall jóge na fi léegi ku wax liberté d'expression lan mooy liberté d'expression insulter les gens manquer respect institution yi kan moo ko fi mus a def Macky Sall bàyyi la ngay dox ci réew mi
kan moo mës a nekk Sénégal def conférence de presse wax li Bougane wax ci jour ci président ñu bàyyi la ngay dox ci réew mi amul. kon duñu ay complexé bu jaree ñu def pire que Macky Sall pour ngeen tegu ci yoon on fera pire que Macky Sall su ma ko waxee mooy ci justice su jaree ñu tëj leen yéen ñëpp ci kaso bi on va le faire parce que quoi qu'on puisse dire da ngeen di wax ndax bëggoo leen ñu jàmm bëggoo leen Sonko jàmm du ngeen leen waxal jàmm bu ñu leen tëjee du ngeen wax jàmm ci ñun bu ñu leen tëjul du ngeen wax jàmm ci bañ ngeen ñu ba pare bëggoo leen Sénégal kon bàyyi leen ci penc bi ngeen di yàq penc bi di yàq ordre public bi di wax lu leen neex di yàq suñu ndaw ñi ci insolence ak waxi dof duñ ko nangu dinañ leen jàpp par benn tëj ci kaso bi bu ko jaree yéen ñëpp ñu tëj leen ci kaso bi quel que soit alpha parce que gis-gis bi ngeen am ci ñun am ngeen ko ci ñun ba pare mooy ñun baaxuñu Sonko baaxul Diomaye baaxul duñ mës a baax kon ñun ñu gëmuñu leen li am solo mooy ordre public bi ak réew mi ñu dénk li ñuy dénk dinañ ko assainir képp ku fi wax loo war tax ñu tëj la ci kaso bi commençant par moi ak tous les patriotes du Sénégal te ñun dañ koo teel a nangu ñun ndax Sonko daa taxaw jàkkaarloo ñun ne la yéen ci seen bopp ministre yëpp loolu ñun on est prévenu kon du yéen ay bërëb bi galeuse yu tekkiwul dara yeneen nekk ci réew mi bëgg ñoo fàtt ñu nag yéen ba xolal ba mu géej gi des walaat sonal ngeen nit ñi da ngeen def nag comme ñaari junni yoo maye mayal ku la neex jaa ngeen jëf